leen bu baax jaajëfal leen ami site internet suñu live tv li gën a fos ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek ndëgg sërëx gi nga xamante ne rek président de la république daal dina koy def niki tey ji rek ginnaaw bu mu wàccee kii di Doudou Ndir nekkoon directeur général bu Sénat ñu dippee ko nag ay commission électorale nationale autonome ñoom nag dàq na leen rek niki tey ji ci ab communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal te ci suñu naatanga yi Sénégal yi nag ñoo ko daal di xamle ginnaaw nag bi mu leen dàqee kii di Abdoulaye Sylla nekkoon inspecteur général état bu retraité nag moom la daal di jox bopp président bopp ak ki nga xamante ne nag moom mooy Ndari Touré nekk magistrat bu retraité nekk ab vice président ñu fàttali leen nag am na ñetti fan rek kuréel gii di Sénat dafa sàkkoon ci jëwriñ ci dénk kaaraange bi réew mi ñu dugalaat kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi mbir mu nu mel nag waral kii di Macky Sall rek daal di dàq kii di Doudou Ndir ñu fàttali leen nag Sénat nag nekk na kuréel goo xamante ne rek moom mooy saytu lépp loo xamante ne rek dafa ñeel fichier électoral ak référendum waaye nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci boobu lee kër rawatina seen matériel xool bu baax li nga xamante ne rek moom moo dëppoo ak yoon ak lépp loo xamante ne rek war nañ koo def ci transparence ak sincérité ngir mën a amal élection yu mucc ay waaye nag mbir mun a mel kii di Macky Sall rek daal dina fay jëlee kii di Doudou Ndir du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi